ma ne ko suuf yàlla si yéen bu leen ci doxati bu leen mayee ci gelawam li sëñ bi moomu ko waaw sëñ daal sëñ bi yem sëñ ana mu fu mu ne fu mu dalee fan la yem sëñ Tuubaa yàlla leen wax ñu dikk ne sëriñ bi ah sëñ bi ne yàlla ñu ne sëriñ bi moo tax ku lay woon weer wi joxal na ko ngay xool bu moomu rafet doo gis weer wi looloo dal nit ñi waaye di leen a joxañ yàlla ñu koy xool moo tax fukki at ak juróom sëriñ Tuubaa toog na ko njëriñ ku bëgg dikk bëgg baat bi mun la defar taxaw te mënutuma taxaw ku dul sama borom denc mbóot ba xam nga ci ñëw mooy wala mooy aaxir mooy saayir mooy baatin moom laa ilaaha illallah ku ko wax xalaat ko sam xel ba xam ko nga ko soxla laajal sa kër moom laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah moo gën ci wax mooy xayal xalaat maa xayal wax yàlla laa ilaaha illallah awalu laa ilaaha illallah aaxiru laa ilaaha saayiru wa laa ilaaha illallah baatinu فكل من سكرها مرتحدا مدمونها دخل جنة خدا لا إله إلا الله فكيف ينسى أن يخافض ولا سكر سفله فصورا لا إله إلا الله من سرين توبا نينا فباي تدبات لا إله إلا الله تدو كنين كم من دون نينا أبدوك نتدريكو لا إله إلا الله kon tudd leen baag bi xaar ko waxal ko fal ko ci seen xol yi daa teg ci seen bakkan dëkk nañ ci bopp yonent ba tey léegi jugaat kon ki ñuy rey moom du yàlla yàlla du dee moo tax gaa yi la ñu rey rey nañ ci Iisaa rey ci Seydina Muhammad ci la faatu saaba yi ci la ñu dee ñu jay leen ci waaye léegi ba tey ñu ngi dem moo tax leer gi yàlla dañuy suñu guma rek leer ga dem la ilaha illallah te moom daa bari bu solee bu xonq sol bu ñuul xol mu sol mu weex la ilaha illallah moo tax yàlla ku ko xàmmewut fii ci nit ñi ñuul ñi doo ko xam ëllëg ci nit ñu weex la ilaha illallah ku ko xamee fii ci nit ñi ñuul ñi boo demee ci nit ñi ñu weex xam fa yàlla ku ko xamee ci ñu weex yi boo ñëwee ci ñuul ñi xam fi yàlla la ilaha illallah ya sëñ Tuuba dañ ko ne yow daal ni la woo yàlla te ni woo ko la ilaha illallah waaw di la woo Rasulullah te nga di woo ko la ilaha La ilaha illallah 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 Abori la ilaha illallah yàlla la yëkkati ni nga yëkkatee baatu la ilaha illallah ni ma ko waxee ku ko yëkkati jóg kuy enregistrement yi rek yéen ñëwee appareil yi waaw appareil tubaab bi ci lay def ay soom ci appareil yàlla ci lay def ay soom moo tax gis nga am waaye moom Cheikh Moussa ko fi dàq moom am waaye appareil saa yu joxante message ñun mënuñu joxante message ku sa bul tuuf toog nag kenn lay jox message ah moo tax ma ne wóolu yi mooy kii wàlle aw yiw kooku wóolu yi Bamba ne ku jafe xam la ab yàlla gën a yomb xam ko wóolu yi yaa ngi ñuy toog ku dul wóolu yi woyu la billahi wala gars yi dañ ko daan wóolu yi dindi laam dara dañ ko wóoloo tut
yàqu na àndut ak xelam mais ku juddu wala ñu nga judduwaale kullu insaani yuladu ala fitra fa bo yow nasrani yow yu majlisani yi Rasulullah wax ku juddu ku ne fitra ñu ndaale ak la c'est bi say ndaay ñu ne leen julit wala ñu wala majus sëñ Tuubaa nee na kuy ragal majus nag wala nasaraan bay fàtte yàlla danga dem ñii naan ku waxum xam-xam bi te am ko dangaa ragal nasaraan yi wala nga ragal majus bi ragal na bu dee génn nga ragal ko yàlla du ragal ku yàlla bind boo ko seetalee ñu ne naa si du too yow waxee ngi teew xam naa si la wax waaw moo tax sëñ Tuubaa ne man ba ma jëlee sama mbir jëboo ko borom asamaan laa dootee ragal loolu mbindeef kon ku ne jox nga sa bopp yàlla ragal mbindeef jox yàlla jëlee ko boo ko joxee jëlu ko yàlla fu mu boo amatul ragal yàlla ba fees teel ci sama jëmm yàlla du tiit yàlla du tiit te nekk ci kër sëriñ bi teel bi nekk fi mu rey sëriñ bi kenn du ko kalaame mu dikk ci kër gi fekk soxna yi toog mu rey seen njëkkër fekk góor gi toog mu rey soxna bàyyi doomam góor gi day jéggul soo ko ciy teg pour yàlla boo defee loolu gaa yi tëj la billahi wallahi wa taala yàlla mooy rey moo tax dina ma sëñ Tuubaa mooy yàlla man leen ndax day rey nit ñi daal sëñ bi kenn du rey nit ma ne yàlla day boole rey ak lakk di yàlla kuñ ko jiiñ rek xamuñu yàlla barke Rasulullah kuñ ko jiiñ xamuñu yàlla suñ borom moo tax xale yi ma leen bu kenn dikk fii ni ma may yàlla ma leen tax ma leen yéen seen jëmm ji ni ngeen koy doxee nii te diisu leen ñaan na yàlla yéen asamaan suuf te diisu ko ah noo ko doone attanoo 10 kilos ne maa yàlla yéen asamaan suuf lépp yéen waaye nu ah moo nu yéenu di wala xadi karam naa bani adama wa amal naa hum la wax fil bari wal bahri sax naa mais tey baati far naa la kasen ma far naa tafdila ay wàññi ah xoolal lii rek ah bindi bi moo gën a rafet xam nga loolu tur yàlla la karim wala xadi karam naa bani adama ci sama tedd nga laa ko bind la wax wa amal naa hum ñoom ñëpp ma yenu leen ci géej géej jéeri ji nag yéen wërsëgu tey gën a leen ci lu bari nag nga xay maan bi ñoo ko gën yow nga defee ne waroo baax bu ñu nit yàlla yi rek nga dem kër sëñ ba naan gars yi sant nangam kay yow nag ah ñu ne doomu soxna yi nga génne sa bopp man da ngaa yab sa tey kan moo fi doon la góor jur ñëpp doomu soxna lañ nit yàlla itam ñëpp nit yàlla lañ pour nit yàlla rek yàlla bàyyi la saytaane te moom saytaane daf xajama saytaane xajam yàlla di sëñ Bamba nee na moo la ko jàll nee na boo xeexee moom mën naa xot sa bub ñu ne mooy da ngay dem laaxu ci ko bidal rek xamoon na xaj bi lu mu wax boo demee ci pël bi bu ko nee su rek mu ba ko moo tax place bi suñ borom bindal leeral ko woo malaaka yi ne dama bëgg a bind xalifa muy nit ñu ne ko kon dañ fay ne tu yàq dañuy tuurante deret ak di yàq suusa ñun nag sabaral yàlla ne xam naa lu ngeen xamul de la yàlla xam malaaka yi xamul ko moom la tàbbal ci aadama ne malaaka yi nangu leen ko jolaat iblis laa ko mu génne ko pays ba ku toogu te pays ba ba iblis boo sa kilifa boobu mooy pays yi leer fi aadama toogal sa day doon maam boobu mooy pays rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam et rasulullahi fa toog ca aadama moo ne aadama boobu mi ngeen màqama boo xam ne nam taxawee ci jëmmam ji genn ruu lay dund waaye jëmm yëpp ak yoon ci biiram ah boo ko mu doon kenn ko taxaw mbooleem jëmm ji yi di faatoo ak yi juddoogul ak ñun ñii ñëpp ñu ngi doon ci aadama keroog te muy dund genn ruu wala tajiliyaat boobu yàlla def ko ah ah waaw mu ne kunna nekkoon nañu urufan di benn arab aliyatan bu kawe fil azal ci azal wa abad fii ci abad ana naka man anta maa yow wa anta yow ana yaay man wa nahnu ñun huwa ñooy moom wala yaa daan nahnu nun yàlla ah nun yàlla wax de
inna ñun nasalna sikri wa inna lahu laafizuun yàlla ñoo wàcce suñu tudd te koy waxal suñu bopp loolu la moo tax wa man ahrada an sikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyaamati a'maa allahu akbar nee na ku fi wàcc suñu tudd woon ko ginnaaw ñu yàlla da nga dund ceeb na dund ko xat wala boo faa ñu dekkal ci gumba la ilaha illallah ku woon ginnaaw suñu tudd nañu yàlla da nga fi dund ko xat boo faatoo ci gumba la nga dekkal nga naan yàlla lu tax nga dekkal ma ci gumba daa laa gis man da ngaa dëdd woon sama aay yi aay yaa ngi nii de moo tax aay yàlla yi buñ ko seeti ci këyit yi néewu ci ah da cee ne ah jant bi ci téere bi la ne asam fi tadjiri li mustaqil la salika taqdirul asi wala nga bëgg gis jant bi toog si léegi yëpp téere naan nii da nga ko gis mu ne baqara gars yi jëndoon wutul na ba fii téere bi ah seen cant gi est ce que da ngeen ñëw dem ci téere bi amu nag ah mu ne sootu bi saa yi gars yi yëpp téere bi dañ wuti soxna mu ne sootu Muhammad ma ne ana Muhammad loolu kay leen di xalaat nag ana Muhammad sootu Nuur saaru leer ma ne ana leer gi